rabbi inni lima anzalta ilayya min xayrin faqirun rabbi ya ahmadu ala muhammadi alayhi xayru salawati samadi. buntu bi ci Irwaa'un Nadim mi ngi jëm ci ñaareelu tukkib Sëriñ Tuubaa ca suufas ñu weex ña di Mauritanie. Cheikh Mouhamadul Amin Diop radiyallahu anhu nee na Sëriñ Tuubaa ngi génnee këram gi ci Daarul Mannaan ginnaaw julli tisbaar bisub gaawu fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru gàmmu ci atum 1321 dëppook atum 1903. nee na lu jiitu loolu nag tubaab yi daan nañu bind ay bataaxal sëriñ bu mag bi ak di yónnee ay ndaw ci moom saa su ne ngir mu wuy si leen Ndar, waaye Sëriñ Tuubaa ginnaaw bi mu amee ndigalul boroomam ci la soog a jóge këram wuti Ndar. nee na keroog ngaabu la fanaan ba ñu xëyee lañ fa bawoo wuti njaarim. foofa la tasee ak armée bi nga xam ne ñoo ko doon jëlsi. mu jóge foofa ànd ak ñoom jaar ci dëkk bu ñuy wax Tul, jóge fa dem Tiwaawan. foofee ca Tiwaawan fa la sëriñ bu mag bi jëlee saxaar ak ñam àndaloon ñu wuti Ndar. Cheikh Mouhamadou Lamine nee na bi Cheikhul Xadim àggee Ndar fa la jëlee bato jëm Dagana, te lii lépp nag ci benn semaine bi rekk la xewee. bi mu àggee Dagana nag foofa la fanaan def na fa juróomi guddi ba ca ñaar fukki fani gàmmu ga ak lu teg ci la Cheikhul Xadim jéggi dex ga jëm Mauritanie, te booba mi ngi àndoon ak Cheikhuna Wul Dadaa mi nga xam ne Cheikh Sidiya moo ko yabaloon ak ñi mu àndal ngir ñu jël ci Sëriñ Tuubaa fii ci Sénégal. Cheikh Mouhamadou Lamine nee na kon de xëy na li tax Cheikh Sidiya yabaloon Wul Dadaa moomu ngir mu jël ci sëriñ bi mooy lañu ne moom la Cheikh Sidiya waxoon ak tubaab yi ne leen Sëriñ Tuubaa mii daal amul wenn ay wala lor woo xam ne dangeen koy ragal ci moom jëm ci yéen. bi Cheikh Sidiya waxee lool tubaab yi laaj ko ndax li nga wax ni danga ci am garantie wala déet. Cheikh Sidiya ne leen waaw am naa ci garantie bu wér. tubaab yi ne ko kon de li ñuy def mooy dañ lay indil Sëriñ Tuubaa mu nekk ak yow foofu ci Mauritanie. Cheikh Sidiya tamit dëppoo ci ak ñoom ca loola. nee na Sëriñ Tuubaa nag moom mës ta xëccoo ak ñoom ci dara lu dul rek mbir moo xam ne da cay xaar ndigalul yàlla sunu borom ak yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam mi nga xam ne moom lay liggéeyal saa su ne. su ko defee nag loola it bu dëppoowul ak ñoom seenu gis-gis wala seen bëgg-bëgg dañuy jàpp ne sëriñ bi day xëccoo ak ñoom te fekk ne demeewul noona. sëñ Mat Lamin nee na noonee la sëriñ bu mag bi àndee ak ñooñu Cheikh Sidiya yabaloon ba àgg ca Cheikh Sidiya fekk booba Cheikh Sidiya nekkul woon ci barabu boppam ngir ay xew-xew yi amoon ci digganteem ak waa këram ak ñeneeni giir yu nekkoon foofa ca Mauritanie. ba Cheikh Sidiya tuxoo foofa dem ci beneen barab boo xam ne giir gu ñuy wax Banu Daymaan ñoo fa nekkoon. foofa la Cheikh Sidiya dalaloon Sëriñ Tuubaa ba mu agsee Mauritanie. sëñ Mouhamadou Lamine nee na kii di Cheikh Sidiya nag moom da doon tuxoo lu bari, daanaka weer wala ñaari weer yu ne mu tuxoo fi barab dem ci beneen barab ngir doon bàyyi xel jur gi mu doon sàmm ñuy mën di nekk ci barab yu naat. loolu nag mujj xaw a metti lool ci Sëriñ Tuubaa ak njabootam gi mu àndaloon, te it loolu du seen aada, te moom sëriñ bi fu mu nekk rek taalibe yi dinañ koo fekk, te booba yoonu Mauritanie sori na lool, bari ay agresseur ak ay sàcc ñu leen di lor saa su ne. loolu nag tax na sëriñ bu mag bi sàkk woon ci Cheikh Sidiya ngir tàqali ko ak moom te bàyyi ko moom sëriñ bi mu nekk ci benn barab. waaye bi Sëriñ Tuubaa bëggee loolu Cheikh Sidiya ak gaay yi mu àndaloon dëppoowuñu woon ak sëriñ bi ci loolu, ndax xër guñ xeroon ci moom ngir ànd ak moom saa su ne, ak it garantie yi nga xam ne Cheikh Sidiya da ko joxoon tubaab yi ci ne leen Sëriñ Tuubaa dina mën a nekk foofee ca moom ci lu dul benn jafe-jafe. waaye bi sëriñ bi dogoo ci tàqali ko ak ñoom nag, te ñoom it ñu xam bu baax sëriñ bi xam ak dëggoom, xam ne it du def dara ngir bakkanam, ci lañ ko nangul bëgg-bëggam boobu dogal ko ngànt. bi loolu amee bi sëriñ bi tàggoo ak ñoom nag mel ne ku leen di tooñ naan leen walaw nu'tal xiyaara la maftaraxna walakin laa xiyaara ma'al zamaani. bu doon sunu coobare rekk de duñu tàqalikoo mukk, waaye nag jamono moo dul bàyyi nit ci ak tànnam. waaye sëriñ bi ne leen bu doon sunu sago de duñ tàggalikoo mukk, waaye nag yéen ñax mi ngeen di topp ba fu mu nekk ngeen fekk ko fa, looloo tax mënumaa ñàkk a tàqalikoo ak yéen. bi leen sëriñ bi waxee loolu nag mu def leen ay ree lool, mu daldi tàqalikoo ak ñoom ci jàmm. sëñ Mouhamadou Lamine nee na ca at mooma di atu 1321
dëppook 1903 weeru koor woowa Sëriñ Tuubaa ngi ko wooree foofee ca Sarsara di barab buñ xam foofa ca Mauritanie. mbooloo mu bari fekk nañ ko fa, ñenn ñi di jaayante ak moom, rawatina nag ñi nga xam ne ñooy waa Bani Daymaan di awlaadu Baydaa ku mel ne Abdullah ak i mbokkam. ci ñoom ñooñu ci la Sëriñ Tuubaa di waxee bayit yi naan xamdi wa shukri liman kulli bihi saara lahu ridan duuna suxtin inda Sarsara. Sëriñ Tuubaa nee na sant naa yàlla fa Sarsara moom mi nga xam ne sama lépp mujj na di ngërëmam, te it di ngërëm lu xarab dootul topp ba mukk. lahu zanaa'i wa ridwaani bila saqatin musxaadali min Bani Daymaana ansaara. nee na sant naa yàlla bu baax te gërëm naa ko lool, ngërëm loo xam ne xarab du ci topp mukk, moom yàlla mi nga xam ne moo ma wammatal gaa yu baax yu may dimbale ci waa Bani Daymaan. lillahi kulli ladaa baari makrumatin minha irtaxalna wa fiha jamma man zaara. nee na yàlla de moo moom sama lépp, rawatina ba ma nekkee ca teeni teraanga yooyee nga xam ne bàyyikoo naa fa te ñu bari siyaare nañ ma fa. inna allazina ila Sarsara xad xasadu ziyaarati faaraqu daarayni aw zaara. sëriñ bi nee na ñi ñëwoon Sarsara ngir siyaar si ma de ñoom ñépp tàqalikoo nañ ak bàkkaar àdduna ak alaaxira. Sëriñ Tuubaa nee na foofee ca Sarsara fa la ko rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam fekkoon, jox ko wérdam wi di wérdu maaxuus ci dudul ay nelaw. te nee na lu jiitu loolu ba mu nekkee ca géej ga ca la ko fa as-Sayyidul Amin fekkoon, fàtteloo ko lépp lu masa yor ci wérdu yi ko gaa yu baax yi joxoon, rekki ko ci moom bam set wecc, joxaat ko jox ju yees peq, jaare ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, tàmbalee ko ci werd xaadir ak yeneen werd yee ci topp yépp. Cheikh Mouhamadou Lamine Diop nee na fekkee naa bis boo xam ne lenn ci boroom xam-xami naari gànnaar yi yu doon laaj Sëriñ Tuubaa naan ko as-Sayyidul Amin moom mu ngay wax ne moo la jox werd wi, ndax Sayyiduna Jibril nga ci jublu wala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Sëriñ Tuubaa ne leen Sayyiduna Jibril alayhi salaam laa ci jublu. naar yi ne ko ndax Jibril dina wàcc ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. sëriñ bi tontu ñaari bayit yoo xam ne benn naar bu tudd as Cheikh Ahmad al Badawi moo ko waxoon ba muy taalif téere boo xam ne da ciy wax xare yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, daal di wax bayit wi ne leen wa qiila inna Jabraila yaxduru man maata mu'minan wa xawmun ankaru maji'ahu ba'da rasulillahi wal xaqu an laysa lahu tanaahi. mu ne waxees na ne képp ku gëm yàlla buy faatu Jibril dina ko teewe, waaye am na ñoo xam ne it weddi nañ loolu, wax ne Jibril dootul wàcc ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. waaye nag lii dëgg mooy wàccug Jibril amul yamukaay, maanaam saa su ne Seydina Jibril mën naa wàcc ci jàmm bi, te loolu tënkuwul ci jenn jamono. Sëñ Mouhamadou Lamine nee na bi sëriñ bi waxee bayit yooyu nag dafa wax ña ko doon laaj ne leen lu mel nii nag day mbirum baatin moo xam ne deesu ci wax ak ku dul ñamos cafka ga, moo tax nitu kese lay gën ci moom mooy mu gëm ko wala mu màndu ci. Sëñ Mouhamadou Lamine ne waxi wàlli yooyu nag ak ni ci nit mën a loroo su ma la ko doon misaal day mel ne rek kuñ jox ndigalul taal ab sébb ngir yëlla ju wér, kooka taal sawara wa, su boobaa di nga gis gunóor yoo xam ne dañuy daw di tàbbi ci sawara wa ba dee ca. loolu mooy misaalum wàllu yi ak seeni wax. képp ku yàlla jox ndigalul wax ci ñoom danga ko def, te ku ko dégg it ba wax ca mbaa nga jëf ca lu lay lor, su boobaa yaa ko teg sa bopp. Cheikh Mouhamadou Lamine Diop nee na wàlli yu nag di gis malaaka moom mënee su ko weddi, te man mii tuxalee naa ci mbindum Sëriñ Fàllu loo xam ne fu wér la ko Sëriñ Fàllu jëlee. mu wax ne ku yàlla defal ak fatxu, moo xam muy ab wàlliyu wala muy ab yonent, faw muy gis malaaka yi jaxaral leen di gis ca seen melaw leen suñ borom bindee, di wax ak ñoom ñuy wax ak moom. te loolu képp ku ko weddi day wane ne du wàlliyu te amul fatxu, day wane ne du wàlliyu te ku ñàkk ak fatxu la. kon wax jooju ma tuxalee ci mbindum Sëriñ Fàllu lay bu wér la woo xam ne dina dëggal ñi wax ne wàlliyu mën naa gis malaaka. mu ne ndegam Jibril nag dina teew ci faatuk aji gëm yàlla ji, te ku yàlla defal fatu di nga mën a gis malaaka di waxante ak ñoom, te it sunu borom bu dee yenkeewal ab wàlliyu mën naa jaar ci malaayka, mën na ko jaabañ a jaarale. te ginnaaw Jibril tamit mooy ki yàlla féetale mbirum waxyu mu koy indil yonent yi alayhimu salaam, kon nag du jomb ci yenn wàlliyu yi Jibril di dox seen digganteeg yàlla di leen indil ilhaam yu bawoo fa moom, ndax ñoom awliyaa yi kat
ñoo wuutu yonent yi alayhimu salaam. te bu ñu xoolee ci saxaaba bii di Xasaan ibnu Saabit radiyallahu anhu ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam defee woon kéemaan ci moom ba Jibril daan ko dimbale ci la mu daan bind di ci liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy karaama gu rëy ci sayyiduna Xasaan. loolu nag jombul ci liggéeykatu yonent bi mujj bii di xaadima rasul sallallahu alayhi wa sallam ndax mook Xasaan ñoo bokk lenn luñ doon defal yonent bi ci di ko liggéeyal ci seeni xalima. te loolu mu defal Sëriñ Tuubaa kat daa bokk ci kéemaan yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yéex a feeñal tey karaama ci sëriñ bu mag bi mu feeñee ci moom. nee na te Seydina Jibril di ñëw ci sëriñ bi loolu Sëriñ Tuubaa wax na ko fu bari. boo xoolee loolee ñu toxalee woon ci moom ba muy wax naan su dee wax mbirum wirdam moom Sëriñ Tuubaa benn buntu rekk lay doon te du doon luy tàqali ko lu gàtt lay doon te leer. mu ne Sëriñ Tuubaa nee na wird wi aji way ji njëkk a jël mooy wirdu xaadar, ginnaaw bi jël na wirdu Chaazali, ginnaaw bi mu jël wirdu Tijaan. nee na loolu mu naan aji way ji nag loolu sëriñ bi boppam la ci jublu te dina gën a leer ci kanam incha allah. mu ne Sëriñ Tuubaa nee na wirdu xaadar wi nag moom jëfandikoo naa ko diir bu yàgg lool te fu ma masaa gis ku yor wirdu wi ma am ci yow yaakaar dinaa yeesal wirdu wi ci yow ngir sàkku barke. ba mujj sax ma jël ko ci mbooloo mu bari ci gaa yu baax yi, waaye nag ginnaaw bi ci laa xam ne ñi ma jëlee woon ci ñoom wirdu wi dëgg-dëgg àgguñu fa ma leen fooge woon, maanaam duñ ci ay muxaddam. moo tax sëriñ bi nee na ci laa ñaan yàlla sama borom mu may ma wirdu wi ci lu dul sikk sàkk wala ak ngëlamte. sëriñ bi ne looloo tax bi ma yàlla yóbboo ca tukkib géej ga ma wéet fa lool ci foo xam ne maag moom yàlla rekk fa nekk. ci la yàlla yebal Seydina Jibril ci man mu dindi ci man mboolem wirdu yi ñu ma joxoon fàtteloo ma ko ba ma fàtte ko, mu joxaat ma ko jox gu yees peq jaare ko ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. sëñ Mod Lamin nee na kon lii Sëriñ Tuubaa wax te ma toxalee ko ci am mbindam moo lay xamal ne gis yonent bi wala gis Jibril lu mën a nekk la ci nitug yàlla ci lu dul muy doon ab yonent wala wax yu di wàcc ci moom. waaye nag loolu moom ngëneelul yàlla rekk lay doon loo xam ne daf koy jagleel lenn ci ay gaayam. mu ne loolu Sëriñ Tuubaa di wax ci kaw nag naan aji way ji, nee na loolu sëriñ bi da ciy junj xasida goo xam ne tudd na ci ñetti kilifa yu tedd yooyu nga xam ne ñooy borom wirdi yi, muy wax ci ñoom ni mu leen donnee moom sëriñ bu mag bi, muy Cheikh Abdul Xaadir Jaylaani, Cheikh Ahmad Tijaani ak Cheikh Abul Hasan Ash-Shaadili radiyallahu anhu. sëriñ bi wax na ca xasida gi ni mu donnee sang yooyee ak ni mu donnee saxaaba bii di Anas ak Sayyiduna Xasan ibnu Saabit radiyallahu anhum. mooy li may wax naan lii quddama faaqa bihi Jaylaani ba xasida ga jeex. Cheikh Mouhamad Lamine nee na kon képp ku bëgg a xam lu leer ci ne wàlli yu mën naa gis yonent ak malaaka mën ngaa dem ci téere bi nga xam ne as-Suyuuti radiyallahu anhu moo ko bind tuddee ko Tanwiirul Halak fii imkaani ru'yati nabii wal malak, muy téere boo xam ne géej la ci fànn googu. Cheikh Mouhamad Lamine mu ne boo seetloo nag waxi Sëriñ Tuubaa ji li muy wax naan bi mu nekkee ci géej gi yàlla dafa yebal ci moom Seydina Jibril mu rekk ci moom mboolem wirde ya mu yoroon joxaat ko ko jox gu yees gu jaare ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak borom wirde ya. nee na loola day firndeel ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa bëgg Sëriñ Tuubaa wuutu ko ci kaw suuf, wuuti it borom wirde yooyee radiyallahu anhum ca seen wirde ya leen yàlla joxoon te jaare ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Cheikh Mouhamad Lamine nee na la xewoon ca Sarsaara nag moom yàlla dafa yebal Seydina Jibril mu jaaree ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu jox ko werdu boppam yi nga xam ne mooy werdul maaxuuz minallahi bi waasitati rasul sallallahu taala alayhi wa sallam, muy werdu woo xam ne yàllaa ko jagleel Sëriñ Tuubaa te mës sa jaar ci benn sëriñ. looloo tax sëriñ bu mag bi ku ko masaa jox sa bopp te fekk nga jëloon weneen werdu lu jiitu du la bàyyiloo werdu woowa, dala cay gën a soññ nga farlu ca te yéene ca ne moom Sëriñ Tuubaa mooy ki la ko jox jox gu yees. su dee koo xam ne nag ba muy jébbalu ci moom yorul woon wenn werd, sëriñ bi da koy jox werdu boppam yi di werdul maaxuus. moo tax sunu sëriñ Cheikh Mouhamadul Bachir moom Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu taalif na ci xasida goo xam ne da cay leeral ni werdu Sëriñ Tuubaa wi ëmbee mboolem yeneen werdu yi ci xasida gi. Sëriñ Basiir it indiwaale na ci lenn ci bayitu sëriñ bu mag bi yi nga xam ne day firndeel loolu, lu mel ne fi Sëriñ Tuubaa di waxee naan lii quddata ma faaqa bihi Jaylaani ba xasida ga jeex. xasida ak Sëriñ Basiiru gi nag moo nekk nii: bismillaahi abtadi nazman yufiid man kaana saalimal fuaadi yastafiid alhamdulillahi wa salla bisalaam ala nabiy almustafa xayril anaam wa alihi wa sahbihi alxurri alkiraam man kashafu dujal xuluubi wa zalaam
wa baadu fastami maqaala naasixi li nafsihi walaka bil manaajixi. Cheikh Mahamadul Bachir dane maa ngi tàmbalee ci turu yàlla way woo xam ne dina jariñ képp ku ab xolam sell. mu ne maa ngi sant yàlla bu baax tey julli ci ngeen gi mbindéef sallallahu alayhi wa sallam di ñaanal waa këram ak i saxaabaam ñoom ñi nga xam ne ñoo jëlee xol yi ci lëndëm leeral leen bañ set wecc. mu ne ginnaaw loolu nag ndegam bëgg nga am pajuk aajo déglul laa biire gi ma lay laa biire te di ko laa biire sama bopp. yaa raaimal kamaali fi saada min turuqil mashaayixi thalaasa tariqati cheikh al imaam jili wa shaadili al xaa'iz al tafdili thumma abil abbaasi faxri al kumali man xukmuhum fi lxasdi xukmu al awwali maa qasaa'isa li kulli yaxtawi biha tariquhu ixtisaasan qadruwi faltaziman tariqata al abdi al xadim man qassahu bi irthiha rabbul xadim li annahu li kulli wirdin sirru fi kalimatin fihi hadaaka al barru wa ilmuha inda zawi al basaa'iri laa gayrihim xikmata rabbin qaahirin mithaaluhu laylatu fi shahri siyaam wa saa'atu ljumuati fi kulli turaam. nee na yow mi sàkku ak texe gu mat sëkk ci yoonu sëriñ su baax si tey xeeñtu seenu yoon te bëgg a am seeni ngëneel ak seeni jagle ca seen werd ya muy yoonu al cheikh Abdul Xaadir Jilaani wala yoonu cheikh Abul Hasan al Shaadili wala yoonu Abul Abbas al cheikh Ahmad at Tijaani radiyallahu anhum. nee na gaa yu baax yooyu nga xam ne fa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tegoon tànkam rek fa lañu tegoon seeni tànk. maa ngi lay laabiire nga ñëw nu bokk jàpp ci yoonu Cheikhul Xadim ndax boo jàppee ci yoonu Cheikhul Xadim kat di nga am mbooleem yiw ya jiitu woon ci werdu yooyee gaa yu baax ya yoroon te it di nga am jagle yi nekk ci werdu Sëriñ Tuubaa wi nga xam ne nekkul ci werdu yooyee ndax yàlla kat moo def ci coobareem Sëriñ Tuubaa donnu gaa yu baax yooyu te yàlla fab secret ya nekkoon ca seen werde def ko ci werdu Sëriñ Tuubaa wi te loolu lu yomb a xam la ni nga xamee ne werdu ci nekk rek secret ba yàlla da koy dëxëñ ci benn baat mu mel ne laylatul xadri ci biir weeru koor wala waxtu nangu ñaan ci bisub àjjuma waaye secret yooyu nag ñi am gis-gisu xol rek la ko yàlla di jagleel ba xamal leen ko. kon boo yoree werdu Sëriñ Tuubaa wii yor nga secret ya nekkoon ca mboolem werdu ya ko jiitoon ba noppi it nga boole ci am jagle yi boppam yi nga xam ne sunu borom moo ko defal ci werdu yi te wenn werdu fekk ko ca. awlaahu mawlaahu alxabiaati maan min baadi ma xadamahum wa rafaa janaabahum li wajhihi alkarimi xatta xabaahu alkulla bitaqdimi summa taraqaahu rasulu almustafa salla alayhi rabbuhu kama stafa li xadratin taxibu an siwaahu la dal aliyi fawqa ma yahwaahu min thamma qad awrathahu almaknuuna bilxayri saabixan jala futuuna bi iznihi jalla taala mustafa bilmustafa maxduumihi muuni stafa min kuthri ma xadahum wa axlasa li rabbihi allazi wafiyan muxlisa fa jamaa alkulla wa zaada wartaxa bi muxkami alkitaabi nicmal murtaqa. sëñ Basiiru mu ne moom Sëriñ Tuubaa de yàllaa ko jox ndaxañteef yépp ak secret ginnaaw ba mu liggéeyee gaa yu baax yooyu te yëkkati seeni mbir ba ku ne ci ñoom gërëm ko jiital ko. ginnaaw bi mu làqee loolu ci la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gën a yëkkati ba àggale ko ci daraja joo xam ne kawe nañ njortam loolu moom sëriñ bi te fàddu na it ci kuddul moom Sëriñ Tuubaa. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam donnal ko lépp luy ay mbóot ak i secret mu dal di raw ñépp ngir li mu liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bari gum bari lool tey liggéey bu sell te yàlla rekk tax yàlla yàggale ko ci dara yoo xam ne moom yàlla ak yonentam rekk ñoo ko xam. moo tax mu ne fa in axasta wirdahu axasta wirdal jamici laa taxaafu kaptaa wal waxda minhumu tahuudu summa laa xawfun alayka min bacdi wacidin musjala li annahu li tarki kulliya wa man axasahu fa bilqasaa'isi xaman fa axasuhu lxusna maca ziyaada li jamcihi ljamica maca ziyaada. nee na boo jëlee werdu Sëriñ Tuubaa mel nga ne ku jël mbooleem werd yi ko jiitu woon kon nag bul ragal dara ci tëkku yi nga xam ne gaa yu baax yooyu dinañ ko faral di tëkku ku bàyyi seen werd ndax yow mi jël werd Sëriñ Tuubaa bàyyi woo seeni werd yaa ngi jàpp ba tey saa su ne ci seen werd boole ci nag jagle yi nga xam ne moom la yàlla defal Sëriñ Tuubaa ci werdam wi. mu ne wa asluhu sta'iz wa sammi waqra'i aayan min alkitaabi thumma tabda'i muhasbilan mustaghfiran muhaylilan musalliyan ala imaamil nubala wa ba'daha xaatimatul mustahsana tuniilu inda llaahi kulla xasana
wa hazihi usulu awraad aljamii summa li kullin ixtisaasun ma rafiu fa xaaza hada alcheikhu mirathahumu min yadi xayril xalqi muusilihimu. nee na werd yi nag daanaka sorewuñ ndax ñoom ñépp seeni cosaan di ak muslu ak basmala di bismillahi rahmaani rahim ak aaye alxuraan ak xasbala di xasbunallahu wa ni'mal wakiilu ak yu mel ni moom ak istixfaar ak laa ilaha illallah ak salaatu ala nabi. bu yooyu jàllee ñu tëjee ko ak ñaan. mboolem werd yépp nag daanaka nii lay tëddee donte ku nekk nag am nga ay jagle yu la yàlla defal ci sa werd. Sëriñ Tuubaa nag yàlla def ko muy kuutaayal mboolem gaa yu baax yooyu donnu seeni werd yu mu jaare ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. qaala muhaddisan bi tilka niami yashkuru man yazkuru xayra munami mallakani maaliku kulli jaamicin wa kulli masjidin munal majaamici. Sëñ Basiiru nee na Sëriñ Tuubaa ngi doon nettali ngir sant ci xéewali ko yàlla defal di wax naan yàlla sunu borom mi nga xam ne moom mbooleem jumaa yi ak jàkk yi ak lépp lu baax teg na ko ci sama loxo. mu ne waxaala shaakiran kariman farda awrathahul kitaaba irsan ajda madattu lillahi yadi wa madda fil bahri lii madadahu famtadda kitaabul azizu saara wirda lii wa nafa anni idaaya tarda. mu ne Sëriñ Tuubaa ngi doon sant yàlla it mi nga xam ne moo ko jox alxuraan di wax naan tàllal naa yàlla samay loxo ca géej ga mu tëbb ma lool ay ngëneelam. alxuraanul karim mujj na di sama werd te yàlla dàqal na ma samay noon. fa kaana min laazimihi tilaawa bi xadri taaxatin turi xalaawa wa in turid tafsila ma dakartu fa haakama min nadmihi satartu lii xutta ma faaqa bihi jilaani alayhi ridwaanu lazi alaani ilaya qutta ma bihi abul xasan faaqa bi xidmati nabi jaddil xasan tammamtali bi ma bihi tijaani faaqa wa kuntali bil marjaani lii xutta ma zahzaha anni danas sirtu xadimal mustafa misla anas mallakani wa quttali ixsaana wa rithtu fi madxi nabi xassaana alayhim ridwaan wassalaamu kama bihim qad intafa zalaamu. Sëñ Basiiru nee na soo bëggee gën a mën a tàqale lii ma lay wax nag xoolal mbindum Sëriñ Tuubaa li mu waxal boppam ne yow sunu borom wammatal nga ma la nga joxoon gaa yu baax yooyu féete kaw ñépp muy Seydina Abdul Xaadir Jeylaani Abul Hasan Chadali ak Cheikh Ahmad Tijaani radiyallahu anhu. mu ne yow sunu borom def nga ma sori lépp luy nuru tilim tilim wala ak manqué te def nga ma mujj mel ne Seydina Anas radiyallahu anhu ci liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan ne ko yow yàlla may nga ma ak rafetal doon naa Seydina Xasan ibnu Saabit ci tàgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. ñoom ñi nga xam ne ci ñoom la yàlla jaaralee dàq ak lëndëm yàlla leen yàlla gërëm. mu ne waxaala musniyan li shukri samadi ala alkitaabi wan nabi muhammadi hadiyati minka wa min muhammadi sayidina mughniyatun an kamadi darajatul maaxi mahat taraddudi wal jaahali jarat bila taxaddudi yashkuru kulli raafiin muayyidi ala alkitaabi wan nabi aljayidi inna alkitaaba wa rasula samadi qad rafaa kulli bi gayri amadi layin liya zikru fuaad almuhtadi wa li siwaaya saaqa kulla mu'tadi lil muntaqa wajjahtu qalbi wa yadi bi xidmatin wa li xabaabil afyadi ajaabani samiu nicma samadi fi ramadaana binnabi muhammadi hadaa fuaadillahu saana jasadi ala ridaahu wa azaala mafsadi. Sëñ Basiiru nee na Sëriñ Tuubaa waxaat na ci bayit yi di sant yàlla ci xéewaluk alxuraan ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu wax ne yow sunu borom jox nga ma addi joo xam ne mi ngi jaare ci sa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu doy ma sëkk te di ma soril bépp njàqare. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rafaatalee na ma dara jaam ya fegal ma ak déng-déng ci lu dul jenn jeexit ju ñagas. sama lépp day sant yàlla mi nga xam ne moo ma yëkkati dëgëral ma ci alxuraan ak ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax ñoom ñaar kat ñoo yëkkati sama lépp mu jëm ca kaw ci lu dul genn keno. alxuraan moo ma nooyalal xolub képp kuy aji jub moo ma dàqal képp ku dëng bam sori ma. fab naa sama xol bi ak samay loxo di ci liggéeyal yonent bi yàlla tànn sallallahu alayhi wa sallam mu daal di may jox lépp lu am njariñ. mu ne yàlla nangu na sama ñaan ci weeru koor te nangoo ko ci daraje yonent bi. yàlla gindi ne sama xol ñoŋal na sama yaram te lépp ànd ci ak ngërëmam te mu soril ma lépp lu yàq. Sëñ Basiiru nee na waxaala aydan fi munaajatin maan mawlaahu bushra lil muhibbiina maan yaa man afa an waalidi wa ummi wa man yuhibbuni bi gayri xammi wa xibta bii fiika wa fi xayril wara anil wara wali wa habta suwara
xad xibta bi xablu ma al muxtaari an jumlatil akwaani zastitaari abdan xadiman fil buxuri kaina bika ma al xaqi hunaaka baina. sëñ Basiiru nee na ba tey Sëriñ Tuubaa ngi déeyaaleeg boroomam déeyaale goo xam ne képp koo sopp rek war nga cee bég, ndax wax na ne yow yàlla yow mi nga xam ne jéggal nga sama ñaari waajur te jéggal nga képp ku ma sopp ci lu dul wenn tiis, suuxal nga ma ci sa bopp, suuxal ma ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mbindeef yi umpale ma, te may nga ma alxuraan, te lu jiitu loolu boole nga ma ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba ma sori lépp lu dul yow yàlla ak sab yonent sallallahu alayhi wa sallam, ma doon sab jaam buy liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam foofee ci géej ga. mu ne waxaala fi ba'dil mawaahibi allati xussa biha muttabi'u tariqati wajjaha rabbiya li xayri man biya taallaqu azan yulaaxil aghbiya. sëñ Basiiru nee na sëriñ bi wax na lenn ci may yi ko yàlla defal ci ñi ko topp, mu wax ne yàlla du jubale lor mukk ci samay taalibe. kon sëñ Basiiru foofu la tëjee xasida googu mu wax ne may yi sëriñ Tuubaa di tudd nag yàllaa ko jagleel ci coobareem, te nii mu ko defanteeg sëriñ bi wane na ko. yàlla defal ko loolu lépp nag ci daraje yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi muy liggéeyal di tàmbalee ci moom di yem ci moom. yàlla na ko yàlla dooli xéewal ak jàmm. subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun wa salaamun ala al mursaliin walhamdulillahi rabbil alamin. radiyani sibtu tijaani alayhi riwaanu mubiidil jaani radiyani xulafaa'ul arbaa حسرد المخلدين المتبع رضياني خلفاء والأربعاء حسرد المخلدين المتبع من لم يكن أني يرضى بالكريم رضياني ردا ليس يريد جزل الله المصطفى خير جزاء كما تقبل ووعدنا الجزاء صلاة من كرموا يلخاني على الذي دون المراء الخاني صلاة من كرموا يلخاني على الذي دون المراء الخاني سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.